Ah, gis nañ nak réew mi fan yi justice bi daal mooy wax boo xam ne ñëpp a ngi ko wotaan. Askan gi nag ñëpp am nag am solo am ité lool si justice réew mi. Ah, te ku ko jiite nag war nañoo mën a waxtaan ak moom. Tey moo tax ñu dalal honorable Ba Tambi do welcome to Kër Fatou honorable Ba. Ah, commission bi ñu ngi ko war a óolu waaye bu dee commission assiste ñuy liggéey foofu ñoom seen boppa óolu woon teewuñ. Gis nañ benn secrétaire bi mu ngi def pétition to the lead council. Secrétaire bi ndax dafa resign ndax dañ ko daaxaal lan mooy situation bi ndax dégg a Gambie nii war nañoo mën a óolu commission bi with all the situation li fa xew nii recently. Secrétaire bi moom mooy exécute. Mooy commission bi moo koo ne Alhaji yóbbul defal lii Alhaji indil. Waaw Alhaji ekatil. Alhaji wàccal. Waaw Alhaji moom loolu la war a toppal. Waaye bu Alhaji demee bay wax ne lu tax commission bi di ekati di wàccee. Lu tax muy égal xam nga loolu su boobaa mu ngi dugga. Waaw si beneen domaine du ci am. Waaw when it comes to homosexuality this government never ever specify seen rôle seen position in that area. Lu ñaaw yi ponkal di decide di def seen biir nekk. Waaw du suma yoon nekku ci. Te woota nekk yooni nguwit. Waaw xam nga dafa am yoo xam ne. Dëkk daf ko war di def. Waaw ndax noonu lañ laa fonkee. Waaw noonu la ñoo gën a sawee pour di la dimbale. Pour fi nga bugg a aaga nga aaga fa. Nit da ngeen a bañ a wax loolu ñu ne ah nii la xara ñu téyee suñu loxo te loolu tamit buggu leen ko. Wax ji daal wax ji dem ñëw yëpp daal. Ñu ne ñooñu ngeen bañ a naxaral politique lañoo plaidaal moo tax ngeen a def nii nii nag di dippi du politique lañoo plaidaal di dippi du ba ñu rek.